di nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan Tacko TV lamb li may wax violence ak li nga xam ni yéen moom ngeen di wax violence bokkul man li may wax violence mooy arène nationale bii nga xam ni xale yi ku sa mbër daan nga dajji ay sees bu sa mbër daanoo nga dajji ay sees loolu mooy violence waaye liy xew ci diggante mbër ak mbër du violence liy xew nag ci biti agressé nit ñi sàcc seeni saak këf ko xeex créé ab xeex ci biti mais ñaari mbër yi li ñuy defante loolu yàgg na ci làmb mais violence bi am ci làmb bu ko raw am na ci football bi da ngeen ni singali làmb ji bàyyi football bi ndax dimanche bi Papa Sow amee accrochage ak géwélu Siteu ñaata nit a tëdd 30 personnes wala 40 ñoo tëdd nekk comment ca Tëngéej kenn dee te dégguma benn journaliste wax ci man dama xamul journaliste yi ban contentieux lañ am ak làmb ji xanaa kay booy wax ci sport nee nañu làmb mooy sunu sport national moom lañ jëgaaniwul ñu defaral ñu arène nationale 32 milliards fi lañu taxaw nii di wax ak yéen bërki démb football bi benn nit dee ci 40 personnes tëdd ci te kenn déegul ci làmb addina nag am ndaje fu muy am lu mat presque 4000 personnes 10 000 personnes 70 000 personnes fu ñuy daje semaine bu nekk xoolal dimanche yi jeex na suuri fee di jeex na bés yëpp jeex na kooku su amee da ngay xam ne léeg-léeg accident mënu cee ñàkk man daal li ma déploré mooy agressé ay amateur sàcc seen alal ak di xeex di yàq stade bi loolu daal moom vraiment bu ma sañoon képp koo xam ne gis nañ la nga dajji benn sees ñu tëj la asam ñu képp ku dajji benn sees yoon jàpp la tëj la fukki weer ak ñaar kaso rap ku mën a doon nag parce que lamb lieu la boo xam ni moo doon lieu bi ñuy communion di partager jàmm di partager salaam di partager alal di partager xel di partager xam-xam mais bu ñu demee tey ba xam nga sama lamb ji keneen ku ko tëgër ku dul man sax nit ñi du ñu dikk parce que xam nga veille bu lambi Pape Abdou Fall ji géwél bi toj boppi Papa Sow deret ji walangaan nit ñi coow dimanche ba ca topp ku tëgg doo gis nit boo xoolee parking bi gisoo fi mel ne mag keroog mu ñëw wala benn responsable bu ñëw donc loolu du lu gën lamb dafa civilisé lamb yëfi buur la lamb yëfi noobal la lamb yëfi nit la ndax lamb aada la ak cosaan te aada ak cosaan mooy li jëkk ci réew mi mooy li jëkk ci sénégalais yi ak sénégalais yi parce que aada ak cosaan bu ko nit ki xamul jàpp ko topp ko na jàpp ni mu ngi mel ni saako bu amul dugub amul ceeb